asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ma leen ko diggee woon tey mooy juróomeelu numéro ci secret yi ma leen wax ne naa leen ko jox ci semaine bi condition yi nag ba tey benn la mooy jëfandikoo leen secret yi ci lu neex yàlla man nag su ngeen gisee ma leen di jox secret yi duma sëriñ duma dara man comme yéen rek laa waaye li nga xam ne yàlla jox nañu ko as tuut ci xam-xam dina ñëw fas yéene koo séddoo ak yéen ba ku ci nekk man see jëriñu ku ci nekk itam man see gis boppam fu mu mënti ne ndax jafe-jafe yi bari na soxla yi bari na te du ku nekk moo mën a am moyen dem ci sëriñ te léegi sëriñ léegi da ngay gis ne dañuy naxaate dañuy ñëw lekk sa xaalis doo gis dara dëgg la nag ñaan yàllaa koy nangu waaye nit ki bu jiite leen njub ci ñaan jiite ci ragal yàlla dina ci teg loxoom ba loolu mën a am waaye lépp rek nañ ci jiital njub ak lépp lu ñu ciy def itam nañ ko teg ci siraatu mustaqim loolu moo ci am solo kon secret yi leen di jox jëfandikoo leen ko ci anam yu rafet ñu yéene boobu leen ci am kon tey secret bi ma leen jox nekk na secret boo xam ne man mii yàgg naa koo defal ay nit te nit ki lépp lu muy def di ci gis njëriñ da koy séddoo ak moromi doomi aadama mi kon li ngeen war a def mooy ngeen bind li ñuy wax basmala muy bisimillahi rahmaani rahim yéen a gis ne maa ngi yaatal mii nekk ci basmala dama ko yaatal naa miimu bismi bi miimu rahmaan bi miimu rahim bi léegi ci biir mii mi dama ci bind baat bi ñuy wax qaxaar daa bind ci biir qaxaar bi dama yaatal xaaw qaxaar bi léegi xaaw qaxaar bi ngay yaatal comme ni ngeen ko gisee ma def ko ci français ki bëgg na turam ne ci kaw ki mu bëgg turam nekk ci suuf léegi nga bind ko ci mii soo paree nag lii nga bind nii da nga koy bamtu ba muy juróom-ñaari yoon soo ko bamtu ba muy juróom-ñaari yoon su ko defee nga jël loolu noonu xooj ko ci benn dara waaye nag da nga koy baxal liggéeyu juróom-ñaari fan la chaque jour balaa ngay sangu da ngay baxal bu la neexee mën nga see dooli ndox dégg nga soo bañee mu jeex mais boo ko baxalee da nga koy teg bàyyi ba mu sedd nga raayu ci wala nga sangu ci su ko defee boo sangoo ba pare ba sa yaram woowu nga téye sa kurus nga zikr yaa qaxaaru yaa qaxaaru yaa qaxaaru 306 fois mais saa boo ko zikree pare da nga def sa intention maanaam sa bëgg-bëgg li nga bëgg nga wax ko nga ñaan ci yàlla ñaan ci lépp loo bëgg nga def ko ba muy juróom-ñaari fan incha allahu rabbi lii ci diir bu gàtt da nga gis soppeeku da nga gis changement da nga gis ay tawféex da nga gis itam mbëggeel boo xam ne day dox sa diggante yow ak kooku nga xam ne bëgg nga ko moo xam mu ne sa jëkkër moo xam mu ne sa jabar moo xam mu nekk koo xam ne da ngeen bëggante yàlla dana def ci yéen benn xabul dana def ci yéen benn mahabba alaqa mahabba bu am solo incha allah nekk na mbir mu am solo te màgg ndaxte qaxaaru rek mën nañ see liggéey lu ne mën nañ see waxtam lu ne waaye nag yàlla may dégg ak topp yàlla dimbale ñu jàppale ñu yàlla faj aaju yëpp ci zaahir ak ci baatin ku nekk soxla boo am boo xam ne nekkul mooy yàlla rek yàlla dimbale la ci moo xam sëy yi moo xam liggéey yi moo xam tawet yi wér-gi-yaram yi tukki yi lépp yàlla saafara ko incha allah kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.